Mbectemi TV Mbectemi TV Mbectemi TV Mbectemi TV Mbectemi TV au cœur du mouridisme au cœur du mouridisme. bismillah ina waliyallah wa ma tawfiqa illa billah mbokkite internetu Mbectemi TV au cœur du mouridisme Mbectemi moom dafay nekk rek di fésal mbir yi nga xamee ne murid yi dañ cee nekk ndax ay yaay faal ak i baay faal ñoo fa nekk mbokki internetu Mbectemi TV ñu ngi leen ziyaare bu baax di leen wormaal di dellu di ñaanaat Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér waaye ñu ngi kër Serigne Modou Ablaye Fall kër Serigne Ablaye Fall Ndar kër Serigne Ablaye Fall Ndar nag suñ ko waxee dinañ wax ca xalifa ga ndax buntu boo kër goo gis am na buntu Serigne Cheikh Bintu mooy xalifa Serigne Modou Ablaye Fall Ndar waaye ba ànd na ko rakkam yu baax yi Serigne Djili Kiné ak Serigne Lamp ñu ñëw nag tey di amale ndogu Serigne Modou Ablaye Fall Serigne Ablaye Fall Ndar yi nga xamee ne moom lay yóbbu fii ci résidence Khadim Rasoul ci Buqatul Mubarak Serigne Baye Modou ndogu yooyu xaj naa am nga ci loo ci xam am na lu ko waral lan moo waral ndogu yi Serigne Modou Ablaye Fall Ndar yi. barke borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall jëm yàlla na fi yàgg ci wér mbokk jullit ji mbokk taalibe yi mbokk internet topp Mbectemi TV ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu àq di leen baal àq lépp ndax jëm Serigne bi ginnaaw guñ waxtee jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidou Moukhtar Mbacké ñaan yàlla suñu borom yokk ko seen ñu leer tànk seen barke tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàgg lu ko ànd ak wér ginnaaw guñ jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibra Fall tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmb mu fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall ñu dippee ko maam Cheikh Fall yàgg lu ko ànd ak wér ginnaaw guñ jaajëfatalee Serigne Modou Aminta Fall jàmbaari Xelkom ñaan yàlla suñu borom yokk leeram tas ci barkeem ñu ngi ñaanit Serigne Cheikh Bintu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar yàgg fi lu ko ànd ak wér ak njaboot gi yëpp soxna may ñu ngi lay jaajëfal baax ci ubbi ko am solo googu loolu waaye mu mel ni dañoo ñëw tey ci kër gu xam ne kër maam Cheikh Fall Lam Babu Mujjin muy kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar waaye di kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mu mel ni da ngaa laajte ndogu yi lu ko waral kon ndogu yi lu ko waral dañuy njëkkee ci maam Cheikh Fall Lam Babul Mouridina ndax borom Touba da kaa woolu xamal ko ci weeru Saxbaan ne ko damay amee ay gan bëgg nga bendel ma ko ba maam Cheikh Fall génne nee na laaj Serigne Yaram Mbay nekk gan ya mu ne ko ndax du ay ganub naar wala ay sirif maam Cheikh Fall ne ko Yaram Mbay Serigne Bamba day gan yu mu wax weeru koor ay ndog la bëgg ma togg yóbbu ko maam Cheikh Fall di togg ndab yi muy fukki ndab ak ñaar ak boolu super di ko yóbbu ci loolee maam Cheikh Fall dem ba bàyyee ko fi Serigne Modou Moustapha Fall ñëw it di wéy liggéey boobee Serigne Modou Moustapha Fall bàyyee ko fi Serigne Mor Talla Fall ñëw waaye Serigne Mor Talla Fall ñëw ci jamono joo xam ne tombé woon na mu xawoon amee jafe-jafe sax ba nee nañ am na at moo xam ne cërëy cóppóor la togg cërëy cóppóor soo ko déggee mooy ñebbe la ñuy jël xool di ko ba mu set ginnaaw bi nga ko xoojee def ko ni ab sunguf wool ko waande tay ko mu doon ab cere ñu togg ko at moom ci ay ndogu yóbbu ko am na ci at moo xam ne Serigne Mor Talla Fall cërëy cóppóor la defal waaye bi nga xamee ne nag Serigne Mor Talla Fall bàyyeekoo na fi Serigne Ablaye Fall Ndar ñëw waaye Serigne Ablaye Fall Ndar daan togg ndogu di ko yóbbu foofu nga xam ne mooy Touba waaye am jamono Serigne Bassirou Mbacké kenn ku ne xam ne moo nekk fii ci Njaarim Serigne Ablaye Fall gëstu ba laajte ñu xamal ko nag Serigne Bassirou ci koor gi Njaarim la koy fekk Serigne Bassirou Serigne Ablaye Fall Ndar daa di ne taalibe akub tegginam mayu ko muy jël ndogu yi di romb Serigne Bassirou Mbacké fii ci Njaarim di ko yóbbu Touba kon day mel ni Serigne Bassirou du Serigne Touba da koy jël lépp yóbbu ko ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bassirou bu noppee mu seet ak Serigne Fallou Mbacké kon maanaam daal Serigne Ablaye Fall Ndar nee na day jël ndogu jox ko Serigne Bassirou Mbacké su noppee moom Serigne Bassirou xool bi dafa Serigne Fallou
am ca mag ña ka daan dara di ko joxe xalaat léeg-léeg na ko Fall loolu rafet na lool wante jekk na it de mën naa gën a yaatu sëñ Bassirou mën naa jot wàllam sëñ Fall mën naa jot wàllam te duñ ci yàq dara ci liggéey bi ci loolee moo waral sëñ Abdoulaye Fall Ndar toogu ndogu yi di yóbbul yéen sëñ Bassirou di yóbbul ndeg yi ca Touba ba moo waral àjjuma gu jot ndogu yi di bàyyi ko fii ci kër gi di dem foofu nga xamante mooy ci Touba liggéey bi di dem ba sëñ Abdoulaye Fall Ndar bàyyeekoo fi ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar jàmbaar ja Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar nag bokk na ca moom benn kaddu goo xamante ne Serigne Abdoulaye Mbacke da kaa séddee woon daf ko ne Modou Abdoulaye mu ne ko Mbacke mu ne ko xam naa ku la mag ci yoon bi waaye xaw ma ku la ci mën kon loolee bokk na jàpp Pastef Serigne Modou Abdoulaye xaw bi nga diggee moom it bi nga xamee ne egsi na waajur ba doon def ci ndog yi noonu la ko doon def mooy di togg ndog yi di ko yóbbu fii nga xamante ne mooy ci kër gu mag gi ba loolee mooy war a tey jii bu suñu borom dikkee ca ndogal ga ci bis ba mu ñibbi àgg na fekk waa gërëm bu tedd ga Serigne Cheikh Bintou mii ko fi wuuti ñëw wéyal liggéey bi waaye kenn ku nekk xam na ne ku yokk ku ne da ngaa wàññi que Serigne Cheikh Bintou mii daa yokk ci liggéey bi kon mu mel ni loolu mooy li nga xamante ne mooy laaj bi dëkk bi su ko defee dinañ jàllaat ci ginnaaw bi it ci njabootu maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak ci maam Serap Fall taxawaay bi ci diggante Jóonu Mouride gi jërëjëf soxna May jërëjëf Serigne Baye Modou leeral yooyu am na solo mu mel ni kon Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar liggéey ba baayam daan liggéey nekk na ca waaye Serigne Cheikh it liggéey ba baayam daan liggéey moom ay rakam ñoo nga ca kon loolu dina am solo nekk na loo xam ne am na solo waaye liggéey bi Serigne Cheikh kese def ko da koo ànd ak ay taalibe waaye ay rakki boppam itam soppanti ku doon ay taalibe ñëw ci liggéey bi di ko liggéeyee. ak asa soxna May loolee ba léegi day delluwaat ci taarixu yoonu Baye Fall xam nga boo déggee sëñ maam Serap Fall dafa am ñu sa ñëw ci moom mbooloo naka Fall day sa diine gi dañ kaa xeeb maam Serap Fall ne doom tax nga xeeb sama diine gi ñu ne ko diine gi amul jur ak woor dañ kaa xeeb maam Serap Fall ne doom yéen a xeeb sama diine waaye diine xeebu ma ñu ne ko Fall li tax diine xeebu la ko doo julli ko doo woor maam Serap Fall ne li tax diine xeebu ma mooy lu ma liggéey jox diine lu ma am jox diine lu ma jur jox diine ñu ne loolu kan moo ko wax sëñ Moussa Ka daal di tontu daal di wax ne moom sëñ Moussa Ka daal di ko wax ne ko yéen doo liggéey fanaanee root kon la ci jiitu mooy liggéey ba sëriñ maam Serap Fall doon def kon firnde wu na foofee waaye ñaare ba nag lu ma jur jox diine waaye lu ma amit jox diine sëñ Moussa Ka teg ci ne ko joxe nga addiyee gëlëm yu sufi ngurdu sufi koom kon foofee boo ci déggee mooy ginnaaw dafa ne lu ma liggéey jox diine mooy yéen du liggéey fanaane root waaye it mu teg ci ne lu ma am jox diine mu ne ko joxe nga addiyee gëlëm yu sufi ngurdu sufi koom kon loolee day bokk ci ne lu mu am jox diine waaye nag lu ma jox diine moo jar bàyyi xel dafa ko ne nag soldat sa joxe sa doom Falilou Fall am na texe sëñ Falilou Fall moomee boo ko déggee moom mooy mag ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar kon loolee dafay dikkaat ba léegi ci diggante bi nga xamante ne Cheikh Bintou moom ànd rakkam yi nii te loolee ci la sëñ Abdoulaye Fall Ndar àndee woon nag Serigne Fallou Fall mooy jàmbaar ga ndax sëñ Fallou Fall moomee nee naa la mooy ki nga xamante ne ci misaal gi mooy taw maam Serap Fall Babou Modina maam Serap Fall joxe ko ci liggéey bi waaye dana ko daan fekk ko te dëgg ca gànnaar waaye bokk na ci li mu la wax ne la soda sa joxe Fallou Fall am na texe ndax Serigne Modou Fallou Fall moomee ca xare ba mu njëkkee dem ba noppi ba jëlaat li ñuy wax congé bi mu dikkee maam Serap Fall ne ko Modou Fallou Fall mu ne ko Fall mu ne ko da ngaa ñibbi seem mu ne ko Fall de dañoo am congé rek mu ne ko benn ñibbi laa garanti woon ak yow waaye ndekete boobu su demee atee daf fay des waaye ba muy dem kat maam Serap Fall daal ne Fallou Fall la gore mi ngay dem waaye xam ne du la si waat kon kookee kat su ne lu ma liggéey jox diine lu ma am jox diine lu ma jur jox diine kon ñetti xis yooyu da koy firndeel waaye loolee nag ba léegi ba mu ca demee jàmbaar gi nga xamante ne moom la si Abdoulaye Fall Ndar daal di ko ci wuutu kay bokk na ci demaan na ci xare boobee moom si Abdoulaye Fall Ndar waaye ba muy dem nag nañ bàyyi xel ne kat dafa jàng liy wax école bokkoon ci l'école des fils des chefs ca Ndar ñu ko doon wax l'école des otages moom ak Serigne Aliou Fall Mbawor mu amoon fa diplôme waaye nag ba muy dem armée mu yóbbaale grade bu ñuy wax grade sergent chef moom si Abdoulaye Fall Ndar waaye bañ bàyyi xel ne bañu dem ci xare boobee kat moom si Abdoulaye Fall Ndar ba mu fa demee ba noppi ba ñu ñibsee maam Serap Fall yebal mag ña lii may netal nag bàyyi xaw su fay nee na ma baayam di bàyyi Matar Fay bokk na kenn demal ci soldat sa keroog ci bis bi fekk na ko mu ne bañ dikkee ci maam Serap Fall dafay ne doomu yebalu ma Sëñ Bamba leen yebal kon dama Sëñ Bamba mu daal leen ñaanal nee bañ agsee kat ci ku tedd ki egsi mbooloo bari lool ñuy buuxande ba egsi Sëñ Bamba neen dem ngeen ba ñëw ñu ne ko waaw dem nañ ba ñëw de mu ne hakasa ba mu ñaanee ba noppi nag daal di nag am ku ko mag ñe ne ko waaye Mbàkke day maam Serap Fall nee nga dimbali ko Abdoulaye Fall Ndar mii Sëñ Bamba ne ko nee leen ko Abdoulaye Fall rafaati naa ko sam benn fan Sëñ Bamba soo ko déggee Mbàkke lay doon Mbàkke mooy 22 Sëñ Abdoulaye Fall Ndar toog fi ñaar fukki at ak ñaar kon loolee pas-pas ak jàmbaar ga da cee firnde ba léegi Abdoulaye Fall moomee ba léegi nag bokk na ci xare boobu nag dafaa dem muy ci 14-18 ba mu demee fekk na laataa Sëñ Fallou Fall di ñëw mbaa ba mu fa nekkee dañ daan jàpp magi murid yi daan dem ci liggéey bi ci murid gi
ndax daawuñu màcc seen màcc lan la woon mooy murit nañ laa faal soldaaru nañu la ñu ngi lay maajalee Balla Aïssa loolu la mag yi Baye Fall daan maajee ca 14-18 ba ñu jàpp leen di leen duma di leen jafe-jafeel ba nga xamante ne sëñ Modou Fallou Fall ñëw na bañ ko waxee dafa ne noppi leen dinaa fayu ñu ne ko Fall lu ñu dóori ab tubaab mooy dinaa fayu de dama liggéey ba jiitu leen di leen commandé waaye sëñ Fallou Fall ndeke ba waxul boppam sëñ Ablaye Fall Ndar lay wax sëñ Ablaye Fall Ndar dëkk ca xel mu sell ga ka xerañ mënoon liggéey lool jaaxal na mu jigi lu ñu jaaxal daal di ko uy Abdoulaye Fall mu dikk nag ba bokk ca garaatu sergent ba bokk ca njiit ma waaye la sëñ Fallou Fall ne woon mag ña noppee naa leen fayul bi sëñ Abdoulaye Fall dikk day taxaw ma ko Baye Fall taxaw mu daal di oo tubaab ba tubaab romb dugg mu ne ko garde debout maanaam tóojal bu tubaab bu tóojee mu ne ko c'est pas bon daal di koy mbëj mag ñi daal di ree kon fayul na leen sëñ Abdoulaye Fall def na jëf ju rëy joojee waaye ci kéem taan ba léegi sëñ Abdoulaye Fall bu muy dem soldat sa soxna Fatou Fall waat du waajuram dafa ñëw ci Mame Serre Fall ne ko Falilou Fall day dem na waaye Abdoulaye Fall muy dem mbaa du dem ma toog Mame Serre Fall ne ko yéexee Fatou Fall wadd Abdoulaye Fall dina dem bi di sama sis bu ci toogee yaa ma koy wax si nee nañ ba mu ñisee at mu mujj ma ca gàmmu ga ku ñëw ñu soxna Fatou Fall wadd mu ne tàggu naa damay dem ndax kat li la Mame Serre Fall waxoon kon lekkate Mame Serre xam na kanam xam na ginnaawam kooku monsieur Abdoulaye Fall Ndar jàmbaar ja moom monsieur Abdoulaye Fall it bokk na ca bis Serigne Fallou Fall muy Serigne Modou Fallou Fall di liggéey ab dénk ndax doolu gi ko tedd ab dénk mënoon ko loolu muy menuiserie Serigne Abdoulaye Fall tey daan dénk bi Serigne Fallou Fall daj gis bu moo tax nañ moytu Baye Fall ci wàllum njàngum xasida ak alxuraan ñu ko mokkal lañ lool magum Baye Fall ñu fi ndikk jàng xidma ñu fi ndikk jàng maraaxib ñu fi ndikk jàng nuuru daareeni Serigne Fallou Fall daj gis bu di ko yëkkati boobu jàll na daanu na leer jékki-jékki si bi di daal baaraamu Serigne Abdoulaye Fall bi di ko dagg Serigne Abdoulaye Fallou Fall jékki-jékki mel ni ko giif gis ne bant bi xonk na lool mu ne ko Abdoulaye mu ne ko Fall mu ne ko dénk bi daa mel ni lu soppeeku lu ko waral mu ne ko daa mel ni weñ bi nga yor mooy laal sama baaraam moo war ma di soppeeku nii mu ne ko la moo tax bàyyi woo déglu ca ngor ga ak jom ja Serigne Abdoulaye Fall ne ko diggante dund ak déggu gàtt gi jàpp xaju fi waxuma la ak di bàyyi kon loolee yaakaar naa ne pas-pas googee ak firnde googu lii da koy firndeel Serigne Abdoulaye Fall moomee ba léegi bi nga xamee si Abdoulaye toog na nee nañ ba mu amee ñetti fan la ñëw di jébbalu si Serigne Abdoulaye Mbacké daf ko ne sant naa yàlla kat sama njàkkare dañ na ndax bu ma toogoon gisuma la kon ma sikki sàkk ne ba xam maay Serigne Bamba waaye bu ñëpp toogoo nga ñëw di sikki sàkko ma sama Serigne Bamba na kon sama njàkkare dañ na kooku ma si Abdoulaye Fall Ndar kon loolu mu doxale woon diggante ma waajur magamu tedd ba di kan Serigne Modou Fallou Fall waaye ne diggante ma waajur tedd Mame Serre Fall Lamp Babou Mouridina Serigne Cheikh Bintou mi loolu lañ jaboot ga toppoon rek moom ndax kat nañ bàyyi xel ne kat nit moom muy dénk acier du topp dénk wañ rek lay xëcc kon ñoom nii rek lañ mën a mel ndax loolu seen waajur gu tedd dakaa liggéey muy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar te incha allah bu dañ ci indi yeneen leer soxna May loolu moom yoonu murid la baaxoo ku dul toppee kenn du la topp Serigne Cheikh daa topp baayam waaye ay rakkam topp nañ ci ginnaawam waaye ziyaare naa sëñ Lamp ak sëñ Jili Kinde waaye dama ci jàll nag wàcc noonu ziyaare Ndeyoli Fall mu sëñ Khalifa Fall waaye moom leeruk sëñ Modou Aminta la sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar waaye tamit sama turandoo ba soxna May Fall mu Serigne Sidi Diop taalibe sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu joxaat ko Serigne ñu joxaat ko tout leeral ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar kon loolu mat naa leeral kon ñu dem xool ci bool yi mën a jëm dégg ca Serigne Cheikh nga am leen loo leeral rek daal di tàggoo ñu jëm ca Serigne Cheikh incha allah. ak sax ci wax ci sànq da nga wax ba ne Serigne Modou Aminta Fall Serigne Modou Aminta ñu ko dippee Serigne Fallou Fall moom di mag Serigne Abdoulaye Fall Ndar maa nga xamante ne moom dafa bokkoon ci ndax Serigne Cheikh Fall Baye Góor dañ ne Serigne Modou Moussa Fall da kaa bëggoon dippee Serigne Fallou Fall Serigne Fallou Fall ne ko kii di sama turandoo ngi ñëw léegi boobu Serigne Modou Aminta Fall lay wax waaye Serigne Fallou Fall diggante bi mu dem ca guerre ba des fa Serigne Modou Aminta ñëw waaye Serigne Abdoulaye Fall Ndar ci dégg ga xëgg Serigne Modou Aminta teg ci wetam nga xamante ne ci xilaaf ak Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar bi Serigne Modou Aminta tàmbalee te yoonu murid yoonu Baye Fall ko doon ko xalifa kon lekkate boobee am na lu Serigne Abdoulaye Fall di junj ndax dafa ne yoon bi naa ko téye ba mu doy ma jox ko Modou Aminta Fall mu téye ko ñi di ko toog ci sët yi bi Serigne Abdoulaye Fall Ndar di junj kon loolee bokk na ko Serigne Abdoulaye Fall Ndar diggante ba Serigne Abdoulaye Mbacké Serigne Abdoulaye Mbacké moo ko ne rafet jàkka néewi rakka ndax ku xool jumaa ji xam ne rafet na lool wax ne Baye Fall lu muy julli bëriwul kon loolee pas-pas la bokk na ca ba léegi ak yoonu murid gi kon soxna May fa la ñu daanele daal di wéyee liggéey bi incha allah dañu wàcc yeneen buntu rek jërëjëf sëriñ bi daa wax ne mi ngi tàmbali am nuyoo ci maamam du tedd ak ak cant muy maam Cheikh Ibrahima Fall jaar ca maam yu baax ya di Cheikh Abdoulaye Fall Ndar wàcc ci waajuram wa Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar wàcc ci mboolem njaboot ci biir cant gi mu di ci boole ak ñaan koo xam ne muy ñaan yàlla suñu borom nangul na ko bu ko nekk di sa bopp di wax ne li muy njëkk a sant yàlla mooy mbooloo mi ndigal la mu joxe woon keroog daa di wax ne bu 4h30 ni ñëpp teew ñëpp defe nañ ko noonu ne kon ak cant la koy def ak delloo mbooloo mi njukkal ndax nam ko waxee woon seytaane mën naa tënk ñëpp donc ñëpp dañoo am yéene ji seytaane mën naa gàllankoor ñenn ñi bu
ñëwaatee fii soññee la ñuy defaat waaye tey kenn soññeewul ay cant lay def mu daal di wax ne ki fi nekkal maam Cheikh Ibra muy Serigne Cheikh Jëmbu Baal mi ngi koy nuyu mi ngi koy sant di ko ñaanal yàlla suñu borom jotaay maam Cheikh Rafal bii mu toog yàlla na ko yàgg a jiite di sant it mboolem njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar waxee njaboot gi nag mi ngi jiital ci turu Serigne Talla Fall teg ci mboolem rakk yu góor yëpp di jiital soxna Mbène Fall teg ci mboolem soxna yu jigéen yi ak soxna maam Sey Fall mii toog muy njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar gépp di sant njabootu boppam tàmbalee ko ci rakkam yi Serigne Jiiri mii toog di jawri ni liggéey bi ak mboolem ñu ne Touba te jotunoo teew di leen ñaanal yàlla suñ borom yokk seen ab taxawaay waaye ñaan googu nag moom mii jiite moom la ñuy delloo ñaan gi yàlla ko suñ borom fay ngeen ngi fay di waxit ne sëriñ bi mi ngi santaat jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi te sëriñ bi tegoon leen jiitaloon leen sëriñ bi wane ginnaaw muy jëmme wane ginnaaw bàyyi fi xolom ak i bëtam mu teel ko moom mii daal di wax ne loolu mi ngi ci sant yàlla di leen ñaanal bu baax soxna Jëkk Fall soxna Fatou Sall mi ngi nii teew ne at mu jotit nii la koy teewe lang ak moom ne soxna Fatou Jigal nii mi ngi nii teew ndogo yi di ko ñaanal suñu borom dafal ko tawfeex bu baax sëñ bi daal di wax ne ajuma yi ñeenti ajuma lay doon daana doon juróom soxna Seynabou Jigal mu daal di wax ne ajuma yi ñeenti ajuma lay doon rek du doon juróom daal di def nañ benn bi tey mooy ñaareel mu des bii di ñëw ak ba ca topp bii di ñëw nag sëriñ bi nee na dafa bëggoon ku teewutoon nga ñëw teew ku teewoon nga teel a teew ndax bii di ñëw ci la ñuy waajale ajuma jëmu ji ne kon bii di ñëw képp ku teew jàppal ne ajuma ja ca topp fi la lay fekk te loolu rek jar naa sant yàlla ndax dund ku ne xam na ne mën ngaa dund tey suba doo dund mën ngaa xëy dund ngoon doo dund ne kon bi sëriñ bi waxee ne ajuma ji di ñëw la ñuy waaje ajuma ji mujj ja kon xam na ne comme ñëw ajuma ji di ñëw beneen ba ci fa la lay fekk nag ku fekke boobu ñi ngi ñaan suñu borom déwén fekk la ko bu déwén jéegee mu fekk la ko mais kon cedd googu ñu ngi la koy delloo baat ñun njaboot yëpp ñun taalibi yëpp ñun donga yëpp di la ñaanal yàlla jotaay bii nga toog muy jotaay Cheikh Moudou Ablaye yàlla nga ko yàgg a teewe ñu ngi ñaan suñu borom lii nga ci jot a def yàlla nga ko def téeméer lii ci jàll bokk ne ñun ñii ñoo la war a sant ñun dong yi nga jiite teg ni ci yoon teg ni ci dëkk teg ni ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima ne kon luñ ci am luñ ci def yow mii la ñuy delloo cant ne soo ñu tegutoon mën na noo réer aw feneen ne kon alhamdulilah lii gi tëgg gumti Touba yi muy ndog ni nee na suba la muy sàppit teewaayu ñëpp ndax da koy foofu ak yi fii yëpp benn ku mënoon it bu jógee fii di dem ci yooya ku nekk foofa di ñëw ci yi sëriñ bi ne moo jiite lépp te lépp ci loxoom la ne ku ne foofa moom nga neel foofu ku ne fii moom nga neel fii ne kon moo jiite lépp lépp topp ci kaw kon sëriñ bi jërëjëf ne lii la leen wax lool wax nañ ci li ñu mën a wax mais xam na li wax lépp da loolu jox bëgg nañ mu rafet fii la suñu doole mën a yem ak am sunu xel jërëjëf jërëjëf نافعة سالمة وشافية مضيفة ما أرجو أمن إليك على كل وجوه فجأتي وقضي كل حساب الحساب ما مضى يا في الحساب يا الله يا حي الذي ليس يموت يا خير محيي يا مقيت يا مهين ليت جابي ضمني غدا وسقيت جنبي رغدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله جرب امام شرف لا إله إلا الله لا إله إلا الله
maam Cheikh Fall. ay mbokki internet Mbecté mi TV mu ngi noonu kon jugee nañ kër sëñ Modou Ablaye ànd ak ñoom nag fas yéene indi dogu bi fii ci Buqaatul Mubaarak fi nga xamee ne Serigne Alaaji Mbacke fi la nekk waaye fi la Serigne Modou Ablaye fasante woon kóllëre ak Serigne Bassirou Mbacke mu mel ni Serigne Baye Modou kon ñu ngi teeru ndogu yi di xaar waa kër sëñ Cheikh Bintu yëpp ak ñoom ay rakam. akasa jërëjëf soxna May ci leeru gu am solo googu noonu da nga wax lu am solo muy bi nga ne fii nii la sëñ Modou Ablaye fas woon kóllëre sëñ Bassirou waaye kóllëre googee dafa ñëw ci diggante sëñ Modou Abdoulaye it waaye dafa nekk ci diggante boo xamante ni Ablaye Fall Ndar la doonoon ak sëñ Bassirou mu ñëwaat ci diggante sëñ Modou Ablaye Fall ak sëñ Moustapha Bassirou ndax bi nga xamante ne ci ndogu yi am na benn jamono sëñ Modou Ablaye Fall indi fi ndaw ba noppi sëñ Moustapha Bassirou dafa leen ne boo demee ne leen wax leen sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ne ko man day sëñ Moustapha Bassirou maa ne ko ne lépp lu sëriñ Bassirou du séddale su ma ci amee kenn du ko jëppale kon yaakaar loolee tey ji firndeel bi weer na lii ndax bi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké moo fi nekk ndogu yi di ñëw waaye bu sëñ Mountakha nekkee sëñ Touba nekkee Touba it sëñ Fallu moom muy sëñ Alaaji teew fi tey ji la ndogu yi gën a ñëw te it yooyee nga xam ne dañ ko doxee tey lee di kat ndax bu ndogu yi bu di katoon it sëñ Alaaji mi ne leen jël leen ko nga yóbbu ko ca kan ma sotti ko it waa ka sëñ Modou Ablaye Fall jël yóbbu ko fa sotti ko fa ndax ñoom leen ci yor mooy ndigal li rek kan ndigal moom fu mu jógee fu ne rek boo ko defee am ci lu ko njort ndax kat ku ndigal taxa naagee boo jógee dabe te dañ ne ko topp ndigal ku ne dajeeg ndimbal waaye ku wàcc ndigal ko dajeeg mbugal te kaddu yi nga xamante ne sëñ Cheikh Bintou dénk na ko mooy lan ak yar ak ku teggin ndax ku bàyyi ko kër maam Serap Fall jëm kër borom Touba di yóbbu liggéey guñ nangu ak jébal ko di war kër maam Serap Fall lam ba bu mu dina yaakaar naa ne bés boobee boo sàgganee wala boo xoolee sa dund ab diir amaat ko du yomb waaye ndogu yi nag kenn ku ne war naa xam ne maam Serap Fall dafa ne ku ngi def lu toll ni tànk mu rasul diggante safara waaye def tànk boobee nag soo ko déggee jamono joo tax mu wax waaye jamono ji yëkkati bool xool di soble dëbb ak lépp loo ko def sax jàppal ne ci liggéey boobee nga bokk kat ndax liggéey maam Serap Fall gi loolu lay firndeel kon daa mel ni waa kër Sëñ Abdoulaye ñu ngi toll ci ñëw bi su ko fee ñu ànd ak incha allah rabbi suñu bokkum taal bi rek mu ànd ak loolu kon soxna May bisimilah. jaajëf man nag fii boo fi nekkee dama naan saa su ne xol baa ngi féex ndax bu dee sa ginnaaw décor bi am solo muy Buqaatul Mubaarak nga xam ne mooy jumaa ji nga xamee ne sëriñ bi boo ko rëddoon ci tànkam bu sell ba macha allah ñu mel ni kon fi ñuy dox nii sëriñ bi daan na fi dox ci tànkam yu sellee yu tedd ya Cheikhul Khadim waaye maam Cheikh i tamit daan na bëtëraay bi jaar nii ci xur wi daa ko indil ndogu yi sëñ Modou Ablaye Fall di ko def sëñ Ablaye Fall sëriñ Cheikh Bintou di ko def kon nag mën nañoo xam ne ndogu yi mu ngi nii ci sama ginnaaw ñu ngi waaj di ñëw Baye Fall yëpp a ngi taxaw ndab yi nekk ci ginnaaw ñuy waajal di indi ndogu yi sëñ Baye Modou loolu moom tey jii maanaam xol sedd na de ci ñaareelu ndogu yi mu ngi mel ni tey fii moom macha allah. ak sa jërëjëf soxna May ci leeral googu xol sedd na li tax xol sedd mooy lii dafay ndam mooy fu mu toll nii boo déggee ful ko baa ngi dog ci biir daa mel ni sëñ Mountakha Gueye mooy soog a jël nii bu tàmbalee ful ko bi waaye lu ful ko bi di jóg waa Ndar Fall ñu ngi ñëw te waa Ndar Fall buñu dikkee it du yàq dara ci ful ko bi loolu day firndeel sax naan sëñ Touba maam Serap Fall ñaari jëm kenn guñ doon kon loolee bay leer ñaari jëm kenn gi tey ji lii lay firndeel ci biir ful ko bi waaye ne lii Ndar di ñëw di yónnee ndaw li nga xam ne loolu lay kon positif gi lay wone ak bëgg gi ak kenn ki nga xamante ne fa la maam Serap Fall baabu moo dina toppal fi nga xamante ne mooy ki gan mooy Serigne Touba ndax loolee kat bokk na ca pas-pas ga ndax nee naa la Sëñ Moussa Ka dafa wax ne ko soldat si yaa joxe sa doom Fallou Fall am na texe waaye firnde ga boo demee ci archive nationale Serigne Fallou Fall moomee matriculum bi muy génne contingent bi mi ngi doonoon 2222 mu doonoon sergent chef waaye bokk na ci xam ne maam Serap Fall ci yeewu nga xam jamono ja amoon na ku ñuy wax Jean Michel Cardi doon ab nasaraan waaye daa bëggoon maam Serap Fall soppoon ko lool ba tuddee ko doom ñu ngi wax Ibrahima Pierre Cardi Fall ndax ci bëccëg yaa ngi leeral ci beneen jotaay boo wax naan Baye Cheikh Ndaw turandoo maam Serap Fall bu njëkk ba waaye bokk na ci turandoo maam Serap Fall ci ab nasaraan ku ñuy wax Ibrahima Pierre Cardi Fall te Jean Michel Cardi di bàyyam Jean Michel Cardi moomu nag moom bi nga xamante moo tuddee maam Serap Fall Ibrahima Pierre Cardi Fall moomu bi Sëñ Fallou Fall di dem ci 14 bi moom ak Sëñ Fallou Fall ñu bokkoon dem xare kon loolu day firndeel ba léegi wóolare gi nga xamante ne maam Serap Fall xamoon na ko ci jamono ak ci nit ñi ndax wax naa leen ne maam Serap Fall Carrefour dafa ne en le voyant venir tu sais que c'est un fin fond diplomate remarquablement intelligent pays de préférence pour les autorités c'est un médiateur mais en le voyant partir tu sais que c'est le lieutenant Cheikh Ahmadou Bamba kon loolu lieutenant boobee nag loolu da koy firndeel tey jii ndax yaakaar naa ne bu ñu leen lieutenant boobee ñu ne la si Ablaye Fall Ndar wala ñu ne la Serigne Fallou Fall demoon nañ 14-18 kon loolu day firndeel ne kon sergent ba doon ci takk der ga firndeel ga lay doon te loolee nag kenn ku ne war naa xam ne maam Serap Fall moo doon loolee kon mbokk yi foofee lañ leen taxawalaat baax indiwaat leen image rek kon soxna May ñu delluwaat la kàddu yi macha allah kon demoon nañ guerre bu ko defee waaye yaa ngi gis nag
ñuy tiire ay arme noonu macha allah di won ne Baye Fall yi kon ay demkatu guerre lañ woon waaye bu Sëñ Tuubaa woote woon guerre yaakaar naa nag kenn du des boobaa bakkan yi moom dina yiw rot dina bari waaye tamit nag ñu xam ne tey xol sedd na ndax Serigne Mountakha Gueye mu ngi fii sëñ Alaaji mu ngi fi nit ñi di déglu felku bi waaye tamit Baye Fall yaa ngi sama ginnaaw ànd ak sëñ Cheikh Bintou pour indi ndogu yi incha allah jébbal ko Serigne Alaaji tey di ñaareel bi fan bi tey mooy ñaareelu fan première bu njëkk ba gis nañ ko doxale woon ajjuma jee ju njëkk ja waaye tey bi mooy ñaareelu ajjuma bi Serigne bi nee na ku fekkee ajjuma ji da nga fekkee ajjuma jële kon loolu dogu la macha allah ndogu yu ñëw ñu fas yéene ànd ak waa kër sëñ Cheikh Bintou pour jébbal ko Serigne Alaaji mu Serigne Bassirou feddali kóllëre waaye buñ ko daan def ci ñetti bool tey nag ñu ngi koy def ci ñaata bool tey nag bool ya bari na kon loolu ñoo xam ne macha allah yoonu Baye Fall aw doxin la awin ànd la kon sëñ Baye Modou yeggale ñu dox Maam Cheikh Fall moo toll lu ni mel ndax léegi da ngay yow ab kër amub njaboot ñu bokk ab néeg ab diir ñu bokk néeg gone tàmbalee màgg bokkatuñu lal nga samp ñaari lal ñu dem ba mu màgg bokkatuñu ñaari lal waaye kenn ko da nga sampal ab néeg ñu dem ba mu yàgg nga sampal kenn ku nekk appartement ñu dem ba mu yàgg nga sampal kenn ku nekk kër waaye kenn ku nekk kër googee nag terewul ñëpp rek fenn fañ bàyyeekoo fee mooy Maam Cheikh Fall Babul Mouridina ndax loolee Maam Cheikh Fall dafa ne Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko maa naqari gëm ka neex a weddi Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko Sëñ Bamba mooy neex gëm naqari weddi Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko jël benn diine digg ga nguur la mujj ga kéefër la kon yaakaar naa tey ji loolee firnde la liggéey bii nii ndax kat képp ku xool lii pas-pas gi waa Ndar Fall indi tey nga xamante ne boo xoolee nee naa la fulk baa ngi daw ci biir waaye terewul nag ñoom ñu ngi ñëw te du yàq dara ci liggéey bi Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV. Au cœur du mouridisme. Au cœur du mouridisme.